mi wan am ngeen. Optique Vision Pixel ñu dem wala. ay ci bu takkee say lunette ba pare kay mën nañoo dem. Ndiaye ci li ñu nekkoon démb. waaw. li waa ji ñëwoon doon wax ne nañu bàyyi xel jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñooy sàkku góor ñi surtout xale yu ndaw yi. waaw effectivement waaw kii dox naan da koo dundoon. umpaañ ma ko doon def. waaw jamono jooju ay 10 ans ci lay toll. umpaañ bi di ko fowe. di ko fowe. ba jamono ji yëf yi dafa nekk cim xelam. waaw xam nga démb bu ñu ko tegee fii bari na ñu doon réagir. waaw léegi. dama ne la Ndiaye loolu su ma ci dajale woon maanaam 100. dinaa am lu ëpp 100 témoignages. ci ñu dund loolu di ñu ko dund waaw ay góor yu ko dund à partir de 10 ans 15 ans. ci réew mi nga xam ne topp na leen ba léegi nag moom. ci réew mi maa la wax lii mais daf ci am benn boo xamante ni. dama ko ciy génnee moom xale bu jigéen la. mais bàjjanam moo ko doon def loo. bàjjanam ci boppam. bàjjanam bi muy nekk xale. waaw moom it mii fi mu toll nii am na plus de 40 ans sëy bu mu duggoon 3 mois la ci def. taxawal damaa jaaxle. victime bi nga ne xale bu jigéen la. xale bu jigéen la. bàjjan moom jigéen lay doon. bàjjan jigéen la. waaw loolu dafa sàkku. bàjjan na ko daan jël di ko dugg ci biir néegam di ko ñu baal ma di ko sexloo ay awraam mais daal lu gën a garaaw ci loolu. Ndiaye kay booy di dara gënu koo garaaw. am na lu ci gën a garaaw. booy. su ma waxee nga dégg ma taxaw wax la jox ma cër tuuti parce que mënumaa toog fii ngay wax yu mel nii. moom mu ne moo dund lii. ma wax lu ci gën a garaaw. dund na leneen lu gën a garaaw lool. maa moom loolu topp na ko ba mu koy def yeneen i jigéen moom. allahu akbar day essayer maanaam di ko defloo yeneen i jigéen li ko bàjjen ba doon defloo. waaw nga xamante ne ji da koy dugal fenn ne ko na jëfandikoo làmmiñam ci awram. waaw mu nekk ca ba màgg moom it di wut yeneen xale yu koy defal. benn cousinam mais léegi bàyyi na ko. alhamdulilah mais jàpp na ni moom ni muy xoolee bëtu bàjjan bi. noonu da ko cousin bi di xoolee. naturellement. man ko anama moom déglu. jigéen laa mais man sama bàjjen la moo naan def bu maa ngi nekk xale mujj finalement ma koy def xale mais bu léegi man que boo maa ngi nekk xale maintenant maa ngi am 38 ans am naa jëkkër 3 mois li ma sekk boobu sama du sot 10 fois finalement noonu laa divorcé parce que dafa ma ko dem def au cours de du ma neex dafa ma am lu mu métti woon xam nga daf ma daan wax naa ko di ko def yooyu xam nga loolu ba léegi daf may métti damay wax ba léegi damay wax sax kii yow ma xiyaam dinaa lay wax moom ndax du ma ko baal boobu maa ngi nekk xale mais fait bi dafa dem travail daf may travail ba léegi fi may wax ak yow nii parce que foofu moom néegu sama néegu maam mi ngi woon ci kaw ñun si suuf nañ dëkkoon léegi moom chaque fois daf ma daan woo amul woon heure moom amul woon heure doy na waar te ñu ngi ci biir kër yi métti ma trop man li ma naan finalement man ma koy def yoo xam ne man maa leen mag mais ba ma demee xam ne lii yóbbu ma fenn ak ku yàlla baaxal ak ku yàlla bëgg ma jël ko ma teg ko ne rek nga xam ne li jëmalu ma ko lu ma dund bu métti sax ba léegi day des sama xol ba léegi daf ma métti sama àdduna j'aimerais ko def naa ko sama benn cousine kooku ba léegi su ma gisee damay rus parce que man ni ma koy xoolee ba may jàpp moom tamit noonu la may xoolee comprendre nga parce que benn jour boobu maa ngi commencé tamit nekk ma may léet man dama ko dem léet ba si yàgg sama xel ñëw ma ne ko defaral ma lii xam nga loolu moom j'aimerais ko ba léegi kooku su ma gisee damay rus dama naan kii comme kii may jàppee nii di ko xalaat ni kii moo ma def lii moom tamit loolu lay jàppee ni kii man moo ma def lii. déjà passe. ki dama koy masawu d'abord. masawu képp koo xam ne def nga lu mel dund nga lu mel nii. mais di ko jaajëfal nag ci ñaar. mooy am na courage wax ko. génn na ci également. maanaam lam nekkoon. génn na ci. képp ku koy dund jamono ji nekk xale moo xam góor wala jigéen. dénoncé ko demal seet koo xamante ne ji doy na la nga dem wax ko. buñ la gëmee baax na buñ la gëmul sa jaan wàcc na. mais di génne ko rek. voilà nga génne ko. parce que jëmewul fenn fu baax. ñaari traumatisme li ñu la après. waaye yow. xam nga la moo tax sëyam. maanaam bu ko 3 mois la sëy 3 mois. mais bu ko jege tegee loxo sax dafa mel day am benn image bu ñëwaat ci moom. ci yàlla xam nga pass damay ngay gis fii ay góor jigéen ak ay lesbiennes yoo xam ne. leneen ko tax a doon ci kër yi la jóge. ci biir kër gi la jóge. xam nga jigéen xale bu jigéen nekk xale sa bàjjan woo la di la defloo yenn yi. entre jigéen ak jigéen. mais kooku bu la yàlla dimbalewul boo màggee da ngay jàpp ne loolooy wéy. moo baax. léegi bu ko defee nga ne fi ñu ko góor ñi dem topp jigéen ñi yow. c'est valable également pour góor ñi. moo tax ma ne la
yëf yi fa muy yàqoo ñaare duñ ko xam de. c'est-à-dire que Ndiaye te xam nga lu gën a garaaw mooy loolu en fait sa xel du ci dem c'est-à-dire yow sa xel du dem ni xëy na sama doom bu jigéen bu ndaw bi bàjjanam dina ko def yenn yi wala sama doom bu góor bu ndaw bi bàjjanam dina ko def yenn yi yow sa xel du njort loolu en fait. waaw te sa xel chaque fois li ñu lay njortloo mooy borom bitik bu jukkoon bi bu ko wóor ak sa doom bu jigéen grand bi bu ko wóor ak sa doom bu jigéen alors que sa biir kër yow ki nga bokkal ndey ak baay sa bu ko wóor ak sa doom bu jigéen. waaw lii maa ko wax. nañuy ubbi suñ doom yi suñuy kanam. waaw kay di waxtaan ak ñoom ba lu leen jaaxal ñu ñëw wax ñu ko. di leen déglu. di leen déglu surtout parce que lu indi loolu yëpp mooy chaque fois da ngay wax mais duñ la gëm. mais souvent dañu dul may kanam gooy waxe sax. yenn saa yi nga takk sa fit wax ko sax ay dañ lay dóor. ay Ndiaye yow. ñu dem. Anta Ndiaye. gis nga ndaw si mooy Anta Ndiaye. Anta Ndiaye moo rendi ndaw si. maa pas rendi lancet kanam gépp. nëbbal image bi. laaj ma ndax lan. dañoo bokk far ñoom ñaar. mu def ko nii. man yii damaa yaakaar ne Ndiaye xew wi na man ay soodeek ay lancet ak yooyu man déggatuma ko ci réew mi de. waaw mais déet man lii jëkkër da koo jarul sax xuma la far. Anta Ndiaye mi di rendi rival nag moom ku ko takk ku ne takk nga sa musiba problème bi nag mooy daf koo rendi ba da koo lancet ba pare daw. àddina daw kay. Ndar la xewee daw na dugg Dakar fi mu te ni moom la ñuy wër parce que police sami ngay wër. naa lu yónnee après image yi. non nga dugal ko ci page bi ndax ñu xàmmee ko. parce que kii wóoru sax muy circulé. wóoru sax muy Instagram mu xalaas bi wala Facebook bi. waaw muy circulé ci dëkk bi sax wóoru kenn ñu ko war a jàpp kii ko.